Ramadan oblige motax fi ba koor gi di jeex nit yo xamantene ci diine ji lañuy yëngu rek lañuy dalal muy tag katu yonent bi wala muy waraté kat ci ñom ñëpp inshallah dinañ ñëw ci biir profil ci kaw loolu nak tay ki ñu dalal di Aboubakry Samb talent wam kenn duko natablé mëna wayam kenn duko natablé et pour le premier numéro ci koor gi mom lañu jël def ko suñu invité señ bi Samb nuy na la assalamu alaykum wa rahmatullah bi muhammadin wa bi bintihi wa bi ba'liha wa bnay aymu sibtayn ahla mil wuda sayyiduna muhammad soxna zeyna mang lay fay dila ziar bu baax dila wax ramadan mubarak ñi ngi lay wax yow itam ramadan mubarak naka koor gi nak ba safagul wa koor gi nak bon safna safagul parce que xam nga si ñu sante sam mom dina xaw metti tuti parce que man danaka même buma lekul sax damay beuri lumay nan até fim de ni li tax mu gëna saf sax moy période bi période la bo xamantene moy suñu nawétane wala budé ligéy moy ligéy bi nga xamantene moy gëna metti ñun moy wéru koor parce que wéru koor bu joté programme yi da fay bëri da fay bëri donc da ngay dem fi dem fëlé xawna metti tuti mais koor gi nak wax dëgg yalla ci lay gëna saturé en fait day gëna saturé mais basé wul ci wéru koor ci bëggoon naa xam itam parce que dañuy faral di gis artiste yi de façon générale bu été di waaj a jot wala su Noël di waaj a jot ñoom ñëpp ñu def ay single pour promouvoir son yooyu gunge événement yooyu yéen ñu gis ne su koor gi di waaj itam da ngeen di génnee ay mbir pour gunge sénégalais yi ci koor gi ma bëggoon xam yow ci ren ci at bi est ce que am na loo génnee wala est ce que am na loo xamante ne waajal nga ko pour sa ay fans ak ñi lay bégee voilà merci beaucoup Zeyna ci question bi damay profito di wax sama ay soppé nañu xaar am na loo xamantene surprise lay doon parce que jaayante la boo xamantene dañu ko jaayante ak suñu borom muy chaque événement bu ñëwee aajo ak diine mbiru diine ñu génneel leen loo xamantene xëy na ñoom dinañ ci bég dinañ ci kontaan démb rek ñu ngi woon ci tournage boo xamantene way nañ ci sama góor gi Serigne Baba Kër Si di way bu am solo ñu ngi ci ñu ngi quoi ñu koy ñu ngi leen waa ñu ngi leen voilà donc soppe yi daal na ngeen ko xaar am na loo xamantene dina leen gunge ci wéru koor gi ndax mooy suñu yéene gis nañ seen cofeet ci ñun donc moo tax ñuy rayante di fighting pour bégal leen. Aboubakry Samb kon ci koor gi nañu xaar mi ngi waajal clip bu bees xam naa ne nag ci wàllu musique ak way li ngay déglu xëy na dana xaw a ute ak li nga xamante ne moom la ñu tàmm di gis ci biir 100% mobile ma bëggoon xam ñetti way yi nga xamante ne ñoom ngay gën a déglu à la troisième position ban way ngay gën a déglu ak lu tax. Troisième position maa ngi déglu Mahzen. Ban titre am? Titre moom mooy Ramadan. Ramadan moom laay faral di déglu parce que instrument bi ak wéeru koor wéeru koor ku ne xam ne ne dafa neex maa ngi dégg ci jamonoy arab ya bu wéeru koor daan jeex ñoom dañu daan jooy dañ daan jooy di mettitlu lan moo tax weer wi di dem donc nag weer la boo xamante ne weer bu sell la buy wéeru koor ak bu dul wéeru koor dama koy faral di déglu rawatina ay clibam ak son ni mu koy defee. Deuxième position nag ban way ngay déglu? Maa ngi déglu Ela Diouf. Ela Diouf bu Canada. Ban wayam? Maa ngi déglu Badola. Manu dafa war ci jaam nga su ne moom am na so Badola dafa bari ci réew mi dana ko suudu noonu sa bu xool li ngay jëf. Dañu nekk ci jamono joo xamante ne duma ne tricherie dafa bëri waaye dañu nekk ci jamono joo xamante ne doo xàmmee ki la bëgg ak ki la bëggul dina am ñi ñoo xamante ne dafay dañuy jóg rien que pour ñëw xamal la dem tooge la. Première position nag ban way la Aboubakry Samb gën a bëgg ci xolam? Première position maa ngi déglu nag tagkat yonte bu mag bi di Alhaji Abdoul Aziz Mbaye bu Tivaouane ndax tey bu ñu demee bay tagg yonente bi ñun moom mooy suñu kilifa wa hasin dawaman madha nukhbati hashimin tanalu alladhi tabghi min alfathi walyusri bihi fashtail ya abdu
ma dumta qadiran fa madhu rasulillahi min a'zami mu ngi wax dayo yonentibi sallalahu alayhi wasallam bo xamantene turondom al hadji abdul aziz dabbah moko bind di ci way yonentibi sallalahu alayhi wasallam ndax bo ngeen deme ba ci bir mu ngi nan bihina lamana la rijalu maratiban neena sa mam serigne touba sa mam sayyid al hadji malik sa kep ko xamantene mak nga bind ci yonentibi sallalahu alayhi wasallam la nga am ñu ngi ko amé ci barke yonentibi sallalahu alayhi wasallam donc motax mo koy deglu kon ñetti way yi nga xamantene mo ngay deglo gop gannaaw lolu nak faaw ñu jall ci sms parce que fans yi nga xamantene ñom ñoy sétane émission bi dañoo am wal bu baax ci bir profil ñom nak say suñu dañuy poser seen ay questions ci questions yoy ñu tan ci ñett d'accord tay ji fi meñ jëkke ki neena salam aboubakri wayu serigne babacar sibi nan nga amé inspiration bi dama lay jox téléphone bi nga tontu ko d'accord lan nga ko tontu bon wayu serigne babacar sibi li tax ma def ko mom moy dama tamone di bind suma bindé photo wala vidéo suma ko dougalé Facebook damay bind j'aime serigne babacar mo nekkone sama signature voilà donc bima démé ba ci bir ma teud mané serigne babacar si défal nama fuma rom ñu may joxogn dima talal loxo nan ma j'aime serigne babacar lolo tax ma fente wayu inspiration bi feul jogé deuxième question bi ki néna bonjour aboubakri lan la lay def nga don gewelu sayidina mohammed dama lay jox nga tontu ko loko wax bon fi dama ne ko lo neex neex bat te wayo yonent bi ka nga way nil na ndax nak wayli wayli bi kenn la muy sayyiduna muhammad mom lañu wara tag ndax neena la boy dem ba dajex mom wara liggey bo jakar lo yonent bi bo moytul da nga tardé motax dal plaisir la ci man may tag sayyiduna muhammad bu reuy bu mu munul expliquer deug la troisième question bi ki neena salam man sa fans la dama bëggoon xam lo may conseiller ndax dama bëgg tag sayyiduna muhammad sama soppé ma ngi lay ziar bu baakha baax di la ñaanal yalla yalla bayila ak sa baat waye pour tag yonnte bi sallalahu alayhi wasallam ma ngi koy wax ni bu mu jital alal fu muy dem di tag yonnte bi na jital yonnte bi sallalahu alayhi wasallam and ak set lool rek la koy digel ndax yonnte bi mom bokay tag teranga aduna ding ko am teranga alakhirah ding ko am kon nak demal rek def ko te yalla tax kon nak mu ngok sms yaangi nonu dem nañ itam ci sa page facebook waye est ce que bi page mom moy sa page facebook effectivement bi moy sama page ben page la deug la dem nañ fa nak dal di fa jëlé ay photo façon ko yéné commenter ak yow bi ci ñëk li dafa melni shooting la won wala tournage clip li nak tournage clip la bo xamantene ñu ko défé won fele ci maroc Maroc la won voilà Maroc la won biñu koy tourner affaire yi metti lolou waye biñu démé ñi ay journalistes li ñaari ñaari donc biñu dégglo way duggulen ci li ñew laaj ñu lan ngeen di def donc ñom li lay won né yonent bi dafa am doolé ñun biñuy tourner suñu caméra biñu démé ba fofu suñu caméra dafa faible waye ñom ñoo jël seen matériel al ñu pour ñu tourner ñeu japp tamit ci tournage bi te fa lañu xamanté deug la deuxième photo bi ma bëgg nga commenter ñu ngi la gis li mom shooting la won ak t-shirt bo xamanté ñi ngi ci bind Serigne Babacar ci def ci natalam wa effectivement li ben shooting la won ndax man Serigne Babacar ci mom awuma ci mom sago wa awuma ci mom sago donc dañu ko defone rek ngir bégal suñu ay soppé troisième photo bi ay ñu la gis ak Serigne Abdul Aziz si Al Amin li fan la won ki nak ñu ngi koy ñaanal suñu Serigne Abdul Al Amin yalla na yalla yokki leeram te tass ñu ci barkem ki dañu demone tiwawan la won bëggoon ko ziaré ji biñu démé ndaysan je me rappelle dañu demone pour ziaré ji ko andax suñu ben xarit suñu ben imam biñu démé fofu mu woron ko ijazal la jeki xol mama xol ko munema da nga bëgg ñu photo fek ragal na tamit ndax xam nga nak ñom tamit ay kilifa lañ ragal na
mune ma da nga bëgg ñu photo mune ko ah mam bëgg na ñu photo kay mune ma ay ci ñëwul mo waral photo bi quelque temps lañ ci tek mu wuy ji boromam mu nekk photo bu rafet biñuy mujjé commenter ak yow nak shooting la won itam mok bele ñoo bokk shooting wala bi benen la won shooting la bo xamantene dañu ko defone pour gungé wéru koor gi wala ndax suñu ay soppé yo xamantene yu ñu xam ak yu ñu xamul dañuy jël suñuy photo diko utiliser diko def seni photo profil lu bari nak affaire bi dem man tamit ba inspiré ma mané comme que wéru koor gi ngi ñew bal ñu def jallabé rek def yefu nar ah suñu xel yépp déllu tamit ci Serigne Cheikh ñu def ko pour baxé ko suñuy soppi ñu def ko photo photo profil deug la bo nekké tay ji nak tag kat yonent bi for nañ ci wéwu béyni sa wajjo bu jigen mom motax waye yalla dafa def tay ji succès bi nga xamantene am nga ko ci way yoyu fekké wuko motax su fekké né may nga mako dé bëggon na jël sama téléphone virtuel passe sa wajjo bu jigen nga wax ak mom ndax tay ji genn na adina d'accord allo maman sawa mang lay ziar ba yaangi am jamm fa nga nek mang lay wax ne nam na la lol sama xel sama xalat sama xol mu ngi ci yaw li nga bëggoon ba ngay teud ci lalu hôpital ba nan ma tagal ma yonenti bi fekk munuma ko won tay nga dem ba ma fi may tag yonenti bi ba kep ko xamanteni jur nga dom bëgg nga jur dom bu melni man ñi ñi ngi may yaayo ñi ñi ngi may doomo lepp ci sa barké ma ngi ñaan yalla mi am fay ndax lepp nak pour mom la té lepp itam pour ñun la ma ngi ñaan tag yonenti bi ñi tag yonenti bi nga yalla nako yalla soti ci sa bammel mu doon leer ci barké sayyidina muhammad jërëjëf amin li ñi def ñun itam moy dal di ko ñaanal famu jëm famu ne gënal ko fi nga xamantene fi la joggé di la gëram yow tamit Aboubakary Samb ci sa disponibilité bayil nga tagu téléspectateurs ñu doon sétan voilà jërëjëf dama leen di remercier tout d'abord ci invitation bi ngeen ñu invité ndax sédd na suñu xol yonent bi sallallahu alayhi wasallam kuko lebal naaj mu fay la kër ngeen jël tag kat yonent bi def émission yu melni dafa bax pour wa keur sayyiduna muhammad damay faral di wax ne senegal dafa manké lu bari ndax waroon nañu jital yonent bi donc yeen ma ngi len di remercier ci invitation bi di len ñaanal sen liggéey yalla nako yalla barkel gën ko yokku waye tam mënuma dem té bégéewuma itam samay soppé ma ngi len di nuyu di len ziar di len wax ne fuma dem yena tax ma dem fa luma wax yena tax ma wax ko ci barké yonent bi di nuyu nak sama groupe whatsapp bi nga xamantene ñom ñoko tiji sama yu soppé nek fa ñuy wa SAS si Aboubakary Samb ma ngi leen di ziar bu baax baax képp kuy soppé ak fo muñti nek ñu ngi lay nuyu di la gëreum di la sante cher téléspectateur ñu dem xoli suñu paramètres la tañuy ñëwaat application mi ngi tuddu Muslim Pro dalay permettre nga xam waxtu julli kañ la hible bi fan la fété ah jangal yi nga xamantene moy alcorane soko ubbe dalay ñëk won horaire du jeûne fi souf so bëssé ni nga gis prière ci bir prière ñu lay won li nga xamantene moy waxtu julli coran ñi won bahara banasi so tané fatiha par exemple ni nga mëna dégglu sar bi diko jang en même temps amna tradition bi hible bi fi mo lay won direction bi ngay fété soy julli amna ci yenen yi nga xamantene yi ci melni ay droit yo xamantene dalay permettre tay nga xam soy dugg ci jak loy wax ak soy genn lo ngay wax ak yenen ak yenen so démé ci koñ xamo fi jak bi fété so cliquer sur mosquée ni la def recherche won la jak yi gëna jëgé fan la nekké suñu jigé fofu jall ci message ak message yi ni nga mëna jang ay mots en arabe amna calendrier musulman ba tay ci biir application bi amna tasbih mo lay permettre nga meuna wertu amna aussi 99 tour yalla yi taxi di nga meuna calculer li nga xamanteni moy sa zakat cha
chers téléspectateurs, suñu émission jeexna xana rek di len dig dajé dans 15 jours sur la TFM. Duñu dem nak te gëremuñu Magadoya Steel nek ci deux voies liberté ici en face mosquée Abbas Sall. Té ñom ñoo génn ci robe bu rafet bi. Ku bëgg bu ni mel ci corité bi da ngay woté ci 33 827 55 60 wala nga woté ci 77 536 11 60. Ñi ngi gëreum man nak sama équipe technique ma ngi leen di gëreum bu baax di gëreum itam ki nga xamantene mom lañu dalalon tay muy Aboubakri Samb gëreum leen yeen téléspectateur yeen ñi safo à 100% mobile di leen wax à dans 15 jours sur la TFM.